ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المقفى ناصر الحق بالحقير ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المقفى ناصر الحق بالحقير ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المقفى ناصر الحق بالحقير بالهدى الحقير وكوني لوحدا سيد المكملين خديما لعبد الحق المختار الحقير إلهي بجاه mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi fii ci barabu Serigne Modou Diarra Gueye ak doom ju baax ja Serigne Abdou Khadir Gueye xam naa dañ fa fekk si sunu maam sunu baay bi nga xam si yàlla doon na barab bi ci loxoom la nekk xam naa dañoo koy jox mu nuyoo rek incha allah dinañ ko laaj jëmal ko ay kàddu mu jëmale ay kàddu ci barab bi yàlla dogal na fee nekk di ko saytu. asalaamaaleykum yéen bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi fii ci xawlu ci barabu sëñ Modou Diarra Gueye ak doomi sëñ Modou Diarra Gueye muy sëñ Abdou Khadir Gueye di barab boo xaye ni barab suñu borom ba teral la ñun ñu tedd ñoo xaay ni ay wàll yi kamaan lañ yoo xaay ni lu fi ñaan yàlla du nekk boo ko bu fekkee amuloo ko rek da nga xoolaat sa bopp te xam na ñoom mat nañ lu nekk ñoom ku ne dégg na seen diggante ak sëñ Baara mi nga xaay ni moom mooy tay gu mag gi nga xaay ni moom ci la ñëpp wéeru boolem ko yaakaar sëñ Baara teew ko fii tey ci bis bi ngir di nemm ko sëñ Modou Diarra Gueye ak sëñ Abdou Khadir Gueye sëñ Abdou Khadir Gueye moom ay jamonoom laa fekk waaye ñaañu xare la woo xam ne mboolam ñu fu nekkal sëñ Baara liggéey na la ba am sa ngërëm moom nag man dawan ci mënut a wax ba sori ndax moom laa yaakaar ci laa jébul waaye man damaa war budul benn du ñaar ma gis saa su ma saa faj sama ajo du bind koy di ma jox du ma taalal say loxo su ma ko waxee sama ajo bu ne dënn tuuti bu siggee rek na ma loolu sotti na te lii ma wax sama bakkan bii laa ko mën a waate ci borom Tuubaa na lii ma wax moom la saa su ma xaay nii wax naa ko samay soxla jant boo xaayee ne dënn bi yàgg mu téye na ma wax na man faju na su ma jógee mën a fayee loolu bor loolu nag li koy firndeel mooy sëñ Baara moom mooy lépp sans wajur ci sëñ Baara la jébbalu woon sans wajur sëñ Baara la jébbalu waaye ci fii la mujj am ngërëm bi mu fi amee ngërëm may itam fi la ma jëmbat ba yàlla dogal lii am tey sëñ Modou Diarra sëñ Abdou Khadir Gueye moom moo jekk bu yàgg mu ne ma sama barabu baay bii booba làqoogut dama bëgg nga taxawal ma tax yaa ma ci doy ma ne ko Gueye day li nga ma jox dis na waaye yaa ma koy téyel ma ko ndax nun matunu waaye la ma ko waxoon ne ma waxoon it bolaak léegi wax dëgg yàlla ñoo ko sant yàlla dara wakkunu dara xurul ndax barab bii di képp koo xaay jox nañ la ko jox nañ la loo xaay nii moom maanaam rëy na ndax ay wali yi rek fi nekk yoo xaay ne kenn nattuwu leen loolu nag boo ma amee li tax mën a xam ne liggéeyal sëñ Baara ak sëñ Modou Diarra gi am na solo mooy sama baay
dafa bi mu nekk ci daara yi ci kër sëñ Bara di liggéey daf maa wax ne ma nee na dafa am bis mu ànd ak suñu abo Madiana moom ak doomi sëñ Bara nee ñu ne ko sëñ Moussa mu ne ko damaa bëgg nu ànd doxantu ji nu ànd génn doxantu mu yàgg mu ne ko sëñ Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa xamul ne boo toppul woon sëñ Bara kon juróom benn fukkaat ngay dund mu ne ko moo ko toppee ne mu ne ko sañu du koo wax bi nga xaay dem nañ ba yàlla dogal sëñ mu nekk ci kër bi yéen ba yàlla dogal suñu dossier yebal ko sëñ mu jaar gi mu mottali fee ko ak dërëm dem demee ba yàlla dogal maanaam mu yeewiku fukki at ak yent yi ma am ci daara ji moom lañ ko tegal ci juróom benn fukkaat yi muy juróom ñaar fukkaat ak ñeent kon li mu liggéeyal sëñ Bara bokkul woon ci fanam dañ ko koo yokkal moom kon boo tax bu ko ne woon li nga am ci daara ji kon samba di wàcc kon xam nga ne kon waa kër sëñ Bara duñu kenn kon na liggéeyal sëñ Bara day yokk fan ndax li mu tarbiyee naru ko woon a dund te téyel nañ ko fanam ba mu am fukki at ak ñeent yoo xam ne nii dañ ko yokk ci dund ma juróom-ñaar fukki at ak ñeent kon mbooloo su mbokk taalibe yi koo xam ne jébbaloo ci sëñ Bara na nga fex ba di ko ñaqal waaw jërëjëf loolu dafa am lu ma ci kàddu ma ci tëxañ rek Serigne Ñaan Diop daa bokk ñu tëppoon sëñ Bara diir bi mu nekk loog sëñ Bara ngir jamono sëñ Bara dana koon doo kenn ñëw sa taalibe duñ la ko tàggee soxna duñ la ko tàggee diir bi may liggéeyal say taalibe seen bakkan maa ko garanti duñ faatu loolu moom sama bàyyi wax na ma ko nee na sëñ Bara daa am jekk bu yàgg mu ne ko ñi loree maanaam ñu seytaan yooyu fa ma defoon fa nga xaar ba jant bi so fale lañ sama ruuj tali bi yëpp day foofa fexe nañ ba xam ko waaye dinaa ko def foo xam ne ko xam rek duñ ci mën dara rek day waaw képp tëliw sa sëñ Bara bu ko ne seytaane ko jàpp waxu dëgg kenn du ko fëkk yóbbu du ganaar gu ñuy fëkk ci jëm waaw kooku du ko fëkk ci jëm kooku nag gëm yàlla te xam na bu demee ba war a dem daa war a dem kiñ ne ko nangam ngay dund fexe ba am yokkal ko ba mu dund lépp loola te balaa genn ruu dana waaxu dem fu moom tàggu ko su wut a dem moom moo koy wàññi malaayika mu ñëwul yóbbu ruu te tàgguwu ko kon sëñ Bara kenn la waaw nan ko fexe di ko liggéey buñ ci jokkuuti nan fexe di ko ñaqal di tax ci barkeem allahumma salli ala sayyidina Muhammad na ngeen ma baalaq nag ndax man li may wax ni sut na ma waa nag dañ ñu ko fekk dañ ma ko doon nettali waaw kon noonu rek la jërë ngeen jëf